Soro Jamil sunu weruwaay yaay taawu Seydi Jamil sigil nga lislaam je Seydi Jamil sunu weruwaay yaay taawu maam Khalifa sigil nga lislaam be gëm nañu la si wóolu nañu la gëm nañu la si wóolu nañu gëm nañu la si wóolu nañu la gëm nañu la si wóolu nañu la ñu ne gëm nañu la si wóolu nañu la Soro gëm nañu la si yàq jox nit ñi indi teraanga ji day ni xam ni mbooloo day daje fii ngeen indi jàppale ma ko yàlla na yàlla fayal ma leen yàlla yokk seen sutura xaddam ñoo nekkoon démb ndeysaan ñu di leen jaar soxla uli ndong waaw barki démb rek ndeysaan bonne volonté yi xaalis bu lu jeex lañ ma jox Aïda Cissé bu njóogu tam ndeysaan ñëw na fi moom dandil ma xaalis bu bare vraiment maa ngi leen di fay daayira Pape Sow tam léegi la fi jege indi xaalis bu bare ak yekk wax dëgg yàlla ñu leen di fay bu baax a baax yàlla yokk seen sutura ngeen gërëmal ñu waa Pikine yëpp waaw vraiment kontaan nañu jërë ngeen jëf yàlla fay leen Youssou tam kenn mënu ko fay ndax moo ci jàpp rek taxawu leen wax dëgg yàlla kontaan nañu te lii day tax sax seen pas-pas gën a dëgër tey togg yi ngeen dajaloo di ko togg day tax ngeen jàngale ci àddina waaw Tivaouane bi moom mbooloo mi fi daje yeete daf ci nekk jàng ci àddina daf ci nekk defaraat sa diina daf ci nekk waaw lii nag yiwu rëy la tànk yi ngeen dox ba ñëw ba fii indi ko yàlla na leen yiw yu toppaate noonu pepp yi ni mu baree yàlla na yàlla ngay barkeele noonu yàlla jox leen xéewal gu saawaan baawaan di gërëm sëñ xaddam wax ba ngeen ko commencé ba léegi bàyyiwu leen ko Youssou moom du taayu du yokk wax dëgg yàlla fay leen yéen ay jigéeni jàmbaar ngeen ay jigéen Sidi Hadj Malick ngeen seen pas-pas seen dogu yal na ko yàlla gën a dëgëral kontaan nañu ay nit ñi ngi jóge ci biti di ñëw di ñuy jàppale kon ñun yéenay sunu jàppandal ndax keneen ku ko fi defit yéen ci war a jiitu moom laay wax keroog waa Pikine man leen ba ngeen nekkee xale ni naan gàddi seen loxo ngeen di ñëw kon tey yéen waratu leen fi am dal kër ngeen fi war a am ba ngeen nekkee xale ngeen fi dala ñëw tey ñi fi mësul ñëw ñoo fi am ay kër yal na leen yàlla jox màkkaan mu rëy jox leen cuisine bu rëy boo xam ni da ngeen di togg di indi fii di togg di joxe loolu laa leen ñaanal waaw kontaan nañu yàlla fay leen yokk sutura bi de kontaan nañu jërëjëf. ñun ñu ngi lay delloo ziar rek di la tàttagal di la ñaanal si nga yàgg sunu wet bu baax a baax ndax xam naa ne ñun ñii ñëpp sopp nañ la bu baax jox nañ la it sunu xol ak sunu lépp jox nañ la ko si Malick ndax lii ñuy indi nii bu ñu sañoon par remorque la ñuy def rek yëpp ay nag rek indil la ndax ñun ñi fi toog ñëpp ak daayira bi yëpp am nañ boobu yéene ndax gis nañu sa taxawaay si ñun gis nañu it ni ñu taxawoo ni ñuy ñaanale ak ni ñuy orienté di ñu teg si yoon wax dëgg yàlla soo gisee sax yenn saay day am ñoo xam ne sax ñu bees lañu ña nga fi jotoon ñaanal ñii dañuy am ay borom kër ñu góor ñi genn wàll gi ñëpp ñi ngi États-Unis waaw genn wàll gi ñëpp am nañ ay borom kër wax dëgg yàlla ñii nag wax dëgg yàlla si sama rakk yu baax yi am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla amaguñu borom kër te bëgg nañu daal ziar général ndax bu ma ne bu déwénee sax day xaw a sori bëgg naa daal ziar général daal képp kuy ñëw ziar général di ziare si samaam ànd ak sa borom kër waaw loolu daal xam nañ ko te xam nañ ne lépp loo ñu mës a ñaanal day dal ba ñu waxee ne ut leen terrain fii Tivaouane teguñu si 1 an ñu def réunion ne soxna Ndeye Marème jox nañu ndigal ne nañu ut terrain yàlla def ñu ut terrain fii sa ginnaaw ba ñu ñëwee it ba toog ñetti at yoo xam ne miire wuñ ko bornaasuñu ko yow yaa toogaat fii nañu dem leen ngeen borne ko miire ko te boobu am na benn waa ju jaaroon sunu ginnaaw ñëw ne da koy jënd ba joxe xaalisam
ba ñu ñëwee wax la ko fii yow yaa ñu ne dem leen ngeen miire ngeen borne kenn dootul ñëwaat ne sama terrain la ba ñu ko waxee nag si sa ndigal topp nañ ko daaw dañoo miire def daaw dañoo miire ñu def 5 rangs suñu genn wàll gi yëpp ne foofu dafa àlle yow yaa ñu ne boo leen fa delee benn at bu déwénee di ngeen ko defaraat ndax foofu day neex si yéen ñu dal fa daaw ñëpp kontaan ñu ngi nii ren it dañoo yokkaat miir yi ba si kaw wax dëgg yàlla te loolu yëpp sa ndigal la si yaa ñu ko ñaanal yaa ñu orienté tey ba suñu daara Ihsan ñu am terrain. da ngeen fuyu tere keroog daayira kii ñoom Jamil Ñang am na benn daayira bu fi ñëw dajeeg ñoom keroog mu ni fii la ñu añee mu ni leen man leen yéen bi ngeen nekkee xale seen papa yi ci leen doon téye seen loxo di leen fi indi yéen dépassé leen dalu gàmm kër ngeen fi war a am ñii fi tabax kër ñëpp léegi Tiwaawan ku ñëw da ngay réer gis nga sama saal bi moo doon camp football fii àll bi lañ ko tudde woon àll bi moo doon camp football bi Souley Ndiaye nee na ma fii fi tolloog saal bi nii fa la camp bi nekkoon nit ñi dañ daan jóge ci biir di ñëw fii di ko kii waaw te léegi tey xoolal nit ñaa nga ba corniche ba léegi daal yàlla na kër gi àgg ak jàmm gis nga nit ki dafa am loo xam ni empreinte la wut fi seen këru dal la ngay jënde or ñu koy agressé wala di ko sàcc wala di la kii jaru ko dajale ko nga terale ko sa bopp loolu moo gën léegi nag waa aéroport loolu laa leen wax man leen da ngeen di góorgóorlu ndax yéen kenn ku ne war na fi am waaye yéen war ngeen fi am kër ñëpp daw na ñu ñëw wut si fi kër waaw bu ko defee nag da ngeen di wut benn fond nga xam ni fond boobu lu ngeen am ci ngeen koy def bu ko defee nag ngeen commencé fa def bu ngeen fa defee ba ziar général bu ngeen fa amee benn salle bu mag ngeen dal fa ngeen demaat ba gàmm ngeen fexe defaat salle wala ngeen dale ko su ngeen ko dalee dal bu mag buñ ko mënee couvrir ak baie vitrée ngeen def ko bu ko defee wut seen ay douche yu bare parce que gàmm ñaari fan rek la bu ko defee léegi su ngeen amee ngeen yékkati ca kaw mais ci suuf daal soit ngeen def ko ñaari saa wala ngeen dale ko comme nii waaw nekk ca biir yëkkati miir bi ba mu xaw a kii ngeen kii ko waaw def seen ay douche loolu moo gën a gaaw waaw yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko yàlla def waaw te seen yàq yi tam mi ngi ñëw te seeg soxna Jeyna ba tam yàkkal ma bu maamaas ñoom ñii ñoo ko indi ñoom Ndumbe Seck ñi ngi nii toog waaw moo tax teraanga koy fay yéen a ngi ñëw indi seen teraanga ñu ñëw fekk si leen at mu ne dañ ko fi indi ay saleeg yëpp la indi waale waaw ngeen tombeeg ñoom sama rakk yeeg yëpp ñoom tam ndeysaan ñu nekk fa yàlla yàlla fay yiw yu bare yokk sutura bi wax dëgg yàlla kontaan naa waaw ñoom dama Youssou Nabou mi dama ko fekk Maroc moog du Seck teraanga junne defal nañu waaw wax dëgg yàlla mënuma ko fay Awa Seck mi noonu la mel lu ne lañ may defal Jeyna ba tam at mu ne day togg andi te lu xew mu andi wax dëgg yàlla yéen it yéen ñi nii daje fi wax dëgg yàlla kontaan nañu lu ngeen man ren rek yàlla na ngeen déwoon man déwoon lu ko ëpp waaw parce que pas-pas ak dogu rek la te gis nga xaalis foo ko ji loolu lay sax soo ko jiwee soraana lay sax boo ko jiwee ci or lay sax boo ko jubee ci wanewu loolu lay sax boo ko jiwee ci yàlla nag loolu lay sax léegi nit ñi soxna Zeynabou Doucouré ay presque ay 4 wala 5 nag lay rey par jour ca budd ba léegi nag tous les jours raw di Sidi Hadji Malick ak raw di sëñ Babacar L200 yaa ngi taxaw ba la ñuy yàq sax mu yàq ba yóbbu man fan yi ndox mi nekkoon fii yëpp yóbbu naa ko parce que bëgguñu kenn fande dama li leen accueil hébergement ak restauration mooy dalal gan yi waaw léegi système boobu lañ jël ren moo tax Tiwaawan yëpp a ngi takku daayira kii Jamil Diop tam ñoom it ñi ngi togg di joxe
waaw damay ñaan nag ngeen am fi makkaan moo xam ne da ngeen di ñëw fii di togg di joxe ñu bare noonu lañ def benn femme ngandum frigo la jënd def fa furi ba mu fees yóbbu ko ca rawdu ba guddi bi ba mu commencé ba léegi ñu ne gàmm gi mbedd la tous les jours dañuy togg di yóbbu waaw moo nan nag su ngeen ñu ci jàppalee dañuy kontaan waaw yal na yàlla yokk seen sutura il faut que ñu wax leen lan moo xew pour ngeen mën a xam waaw bu ko defee nag ku nekk yaa ngi gàddu teraanga di indi ñoom soxna Medina ñoom soxna Fall ñoom kii léegi la ma jox xaalis bu bare ñoom soxna Aydaka ñoom soxna Ngóone ñoom soxna Caba ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ngi gàddu di indi wax dëgg yàlla ku ne gàddu nga indi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm mënuñu leen a fay waaw yal na yàlla yokk sutura bi yokk xéewal bi wax dëgg yàlla kontaan nañu yow moom yow yaa kii affaire bi ah dañoo ànd ak suñu xarit Modou Gueye banlieue production yaakaar naa ne daanaka 5 ans 6 ans ngi nii muy ñëw fii te nee na ba nga koy ñaanal ba léegi moo ngi gis ñaan yi mais nga yokk ñaan yi waaye si Malick ma am lu tuuti rek li ma la fàttali semaine bii passé xam nga gàmmu Tiwaawan ak ni mu mel ak ni ma entraîné yow dañ maa fay 1 million pour ma togg gàmmu kii xam na si dara ma ne leen du ma dem fenn sama kër sëriñ yaay nekk ren ma ne leen man lépp lu ma xam ak lépp lu ma mën ak lépp lu ma am ñoom ñoo tax ma am ko gàmmu Tiwaawan bu jotee du ma waxaale ak nit ku ma doon fay 100 millions it bëgguma sama kër sëriñ yaay ñëw ndax lépp lu ma am ak lépp lu ma mel fii laa ko amee. wax dëgg yàlla mënuma leen a fay Modou Gueye it wax dëgg yàlla yal na yàlla fay ka yokk suturaam yokk xéewalam mu dem ba am ngandum télévision nag ñëpp di ci seetaan wax dëgg yàlla kontaan nañu trop. voilà. Vous venez de la Côte d'Ivoire. Soyez la bienvenue. Merci, vraiment je suis très contente de faire votre conférence. Mais elle parle français quand même. D'accord, vous parlez français. C'est très gentil. Comment? Ah d'accord, merci vraiment. dañoo ànd ak ay jigéen ñu bëggoon nga ñaanal leen ndax ñoom ñii am nañ jëkkër ñii amaguñu jëkkër te am na ñoo xam ne am nañ jëkkër sey ay at yàlla mayagu leen bant lu mat ay juróom-benn at su ma sañoon nag nga ñaanal leen balaa weer wii déwén fekk bu ñuy ñëw fii indaale seen doom loolu rek laa bëggoon. man xam nga man dafa am loo xam ne mooy man nit laa dama yaakaar ni nite naa ndax bala da ngay nekk nit nite soog a nekk julit man fu ma toll dama yaakaar ni ñëpp a war a réussir ñii gis nga la jeunesse sénégalaise sa fii laa leen def bu ma sayoon ñoom ñëpp a réussir jigéen ñi xam nga lu ma leen di ñaanal lan mooy teraanga jigéen ah finalité jigéen lan mooy teraanga jigéen waaw mooy sëy la tu as bien dit xam nga sëñ moo Diop dafa ni ma fu ngeen toll da ngeen naan yàlla ma yàlla may ku ma attan nee na góor dina la attan te du la yanu waaw am na ku yori milliard mais day ubbi di tëjaat waaw kon nag su fekkee nag loolu am na man fu ma toll ñii dama leen yéene ay diplôme bu ñu amee diplôme nañu liggéey ñi ci amul diplôme nañu def commerce wala lu nekk gis nga réussite angle boo ko orienté rek loolu la lay jox de ce fait que ñoom boo ngeen ma ko waxee bu ngeen ma ko waxul sama mission la pour la jeunesse féminine tout le temps dama leen di ñaanal et puis la jeunesse d'une manière générale ndax góor ak jigéen ñoo sos àddina góor ak jigéen ñoo ànd pour àddina sos kon nag loolu dama ciy ñaan bis bu nekk
ñi amul jëkkër am jëkkër ñi am jëkkër yàlla jubale leen ak seen jëkkër ñi bëgg liggéey yàlla may leen liggéey te yàlla nañu yàlla may sutura may ñu jàmm ak sutura ci la lépp xaj. fàtte naa leen sax présenté Ada yow yaa ngi toog wala Adama Ndiaye waaw Thiès la jóge fële Pakala papaam mooy kii sëñ Pakala fële Ndiaye ca kii vraiment sunu càmmiñ la sunu lépp la day ñëw fii tout le temps di ñu seet si di ñu nemmiku wax dëgg yàlla kontaan nañ trop ci moom waaw bu ma sayoon nag mu balee waale sama mbokk yi fi ñëw defal ma teraanga caméra bi waaw. kon xam naa rek di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu sunu yaaju tedd ji di leen ziar yéen ñëpp si gàmmu gi di leen jox seen wàccuwaay di leen ndokkel di ko ndokkel moom it si guddi Seydina Muhammad guddi maamam nekk guddi gi gën si guddi yi tabaarakallaa bu ñëwee fekk leen fi du ñu def lu dul kontaan bëgg si yéen di ko ñaanal yàlla may ko fanu gudd may ko wér mais di leen ñaanal yéen tamit ni ngeen fi ñëwee ngeen yàgg fi di fi ñëw di ko fi fekk yaakaar bi ngeen am si moom ba ñëw yàlla bu seen yaakaar tas di leen wax ni nit ku baax a ngeen nii nit ku am cër ku wàcce boppam ku yaatu ñun de wax dëgg yàlla sunu yaay la sunu sëriñ la mais sunu xarit la suñu séddoo la te képp ku ko yàlla booleel yàlla xam na ni dina wuute li nga paase maanaam tey su fekkee da nga xam ren nga xalaat sa ginnaaw yàlla nga def calcul bi nga ko xamee ak léegi di nga yëg ni yaa ngi yokk parce que borom xam-xam la mais xam-xamam da koy partagé wax dëgg yàlla man sama sëriñ la parce que tey buy waxtaan ak yow si xam-xam doo bëgg mu noppi ci fànn yëpp nag kon nu ñu def lu dul ñaanal ko waaye di leen ñaanal yéen ñii seen jataay bi yàlla nañ fi dajawaat déwén ñun ñëpp yàlla nañ fi dajawaat yàlla bu kenn manqué mais bu nu ñëwee yàlla nañ ko fi fekk waaw ñi ngi ñaan képp ku am aajo ñëw fi yàlla na nga yëg ni sa aajo boobu sunu borom faj na ko si barke yonent bi waaye ci barke maamam Cheikh Seydi Hadji Malick bi ñu indil lii ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. góor ñi neen lan moo tax ñaanaluma leen góor ñi nee lu tax waxuma seen soxla ñoom nee dañoo bëgg waaw damay ñaanal jeunesse féminine bi ñaanal jeunesse léegi nag ñoom ci borom kër gi ma ñaanal nee na ñoom dañoo bëgg ay soxna man tamit bëgg naa ñaare dégg incha allah yàlla ko yàlla mottali yàlla yokk si ci wér ñu ngi leen di ñaanal yàlla tànk yàlla na ko yàlla def tànk yiw te xéewal gii ngeen indi yàlla na ko yàlla soppi ay yiw yu bare moo xam lu ngeen bëgg liggéey wala ngeen bëgg jëkkër wala ngeen bëgg jabar lu ngeen bëgg rek yàlla na ko yàlla def te yàlla mottali ko jërëjëf kontaan naa nasrun min Allah inna allaha huwa razaqu zul quwwati fatahna allahumma salli ala sifat jarama sanga bange jarama sanga bange suñu soppe bange bëgg nañ la sunu xol soxna Ndey Marème bëgg nañ la